di ñaan yàlla saa borom yàggal ko fi te wéral ko lool waaye di ci teg nag ki nga xamante si ni moo waral lépp muy Cheikh Mouhamadul Fadal moom Serigne Souhaïbou di ci teg sunu sang yu baax yii ngeen xam ni lépp liggéey bi ñoom la maanaam dëgg-dëgg Asna Xadim ñoom la taxaw nañ ñu ci wet yépp fànn yépp ci lu ñu yëg ñun sunu bopp ak loo xamante si ñun sunu bopp sax yëgunu ko ci wet yépp kon Mbàkke loolu ñu ngi leen ci sant bu baax a baax a baax tey tuub nag kàddu yi bu baax te ciy jéggalu tey xam ne ndigal la joo xamante si di ñu koo jox te mënuñoo def lu dul jëfe ko ndax moo dox suñu diggante gi yéen ñu ko sëñ bi waxee léegi rek ci jëf yi nga xamante si sunu borom subhanahu wa ta'ala da koy xool ba war koo nangu ñun moom fañ ca tàbbe mooy jël sunu lépp rek jébbal ko Sëñ Tuubaa te fasuñ ci yéene dellu ginnaaw fas ci yéen yàlla mi dara taw mu dindil ñu ci seytaan suñu diggante ak moom ñu di ko toppee ni mu ko bëggee te duñ ko war mukk noonu yi Mbàkke noonu lañ leen di toppee ginnaaw loolu ñu indi ay kàddu yoo xam ne si xawoon nañ ko rus a wax sax waaye ni ñu ko xamee te Cheikh Mouhamadul Fadal di ñu ko fàttali benn bis bu set di ñu wax ni liggéey rek dafa dagan ñàq lu lew sàmm sa ngor sàmm sa diine joxe sa hadiya waaye li muy baax baax yéen ñi nga xamante ñun ñi nga xamante si ñoo ànd ak moom ci liggéeyu xasida yi nanu xam ne dafa amaat ganeen warteef koo xamante si moo nu war gu bokkut ak yeneen xeetu liggéey yi nga xamante si baax na lool kon day mel ne loolu rek a tax ñu ñëwee sax dugal kàddu yi ci ginnaaw kàddu sëñ bi kon sëñ bi ñu ngi koy tuub waaye nag lépp dugg ci xasida yi rek di sa liggéeyu maam bii ginnaaw loolu Cheikh Mouhamadou Fadal dafa yónnee woon ay mbir yoo xamante si dafa bëggoon ñu jot la ko mbokki taalibe bi yépp lu nekk li yoon si mi ngi ci biir liggéey bi jamono ji ak yi nga xamante si ne mi ngi ci yoon war a ñëw muy njëkk liggéey bi ci boppam liggéeyal Sëñ Tuubaa képp moo ko tax a jug loolu moom mooy li ci njëkk waaye sëñ bu mag bi lépp luñ koy liggéeyal sunu kemt lay kàttan dañuy xool na mu gën a rafete na mu gën a selle na mu gën a baaxe ñu koy jéem sunu kemt lay kàttan di ko defee noonu doonte wóor nañu duñ ci dab akam lu toll ni tarfatal xëy ni waaye nag ñi ngi ci góorgóorlu ci anam yii mu koy seedeel mbokki taalibe yépp muy ci di góorgóorlu bu baax ci yaatal mbind mi mooy objectif bi ci njëkk fexe mu am ci bërëbu Sénégal yépp bu amee ci bërëbu Sénégal yépp tamit fexe mu yaatu ba ca bitim réew ñaareel bi mooy di seet sunu kemt lay kàttan ci lu amut xàjj ak seen nee na loolu la ma ko waxee sax ci lu amut xàjj ak seen ni ko sëñ bi waxee léegi ñun ñi nga xamante ne ñoo askanoo ci Baye Serigne Gueye Sëñ Tuubaa taw féexal nañu loxo yu xaw a rafet Sëñ Tuubaa taw féexal nañu ko waaye liñ ciy doon ko li ñu ko Sëñ Tuubaa di taw féexal lépp it taxut ñu jël mbir mi rek def ko mbirum waa ñànk déedéet demewul noonu xasida yi na ngeen xam ne li ci Asna Xadim li mu ciy liggéey bëri na téere yoo xam ne si ni ñu ko bind duñ waa ñànk ndax dañoo xam ne Sëñ Tuubaa moom fu dara nekk moo ko fa def te ñëpp ak njabootam nañ kon ñu ngi ko yaatal ci anam googu gépp waaye nag di ko defee noo xam ne si ni suñu kemt lay kat ci mbind mi ci gën a dàq bind lañ koy jox ñaareel ba mooy anam gu toppin wi léegi rek Sëñ Moussa ñu may nuyoo leeg ku ñu wax Sëñ Modou Lo di borom xam-xam
ma ko ci sàkkuwaat ci loolu sax ngir lépp loo am si ni mi ngi koy gis ci biir téere bi rek muy du ko topp gu di ko suñu képp lay kàttan muy wér lool. loolu it Sëñ Fallu nee na mi ngi leen ko mi ngi bëggoon ñu jotle ko la ca toppit mooy di bëgg liggéey bi ngeen xam ni moom ak yéen a ko seq képp koo xamante ni dajay gis lenn loo xamante ni buñ ko waxuma ab yàq sax waaye buñ ko joyante woon nii rek moo loolooy gën nee na mi nga lay ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa mi nga xamante ni moo ñu boole ngeen feeñal ci loolu ba mën koo yëg loolu daal mooy ponk yi ma waxoon. beneen ponk bi nga xamante ne moo ci mujj mi ngi leen koy seedeel da koy wax yeen woo xamante si ni na ma ko waxee sax man yaakaar naa mënu ma koo waxee noonu muy sangam su tedd si nii di Sëriñ Saaliw Xasida ak mboolem waa Kër Sëriñ Tuubaa yi fi nekkal ñëpp suñu soxee bu ba ci suuf Sëñ Fallu maanaam xasida yi da ko daan jël loolu la waxuma ko waaye nag maa ko ci jot ba nga xam ne fi liggéey bi tàmbalee da ko daan gàddu nii di ko amilan da ko daan gàddu nii maanaam di ko wër ci marché yi waaye loolu yi noonu ba mu cay nekk waa Kër Sëriñ Tuubaa yi ñoo ko ci fekk di ko dimbali di koy gën a ñaax di ko fàttali fi mu bokk ak li ko war ba lim ci ba fi liggéey bi toll nii muy nuru ni mi ngi am ay tànk yu dëgër sax ñu koy gis mu ngi leen wax ne waa Sëriñ Tuubaa yi fekk nañ ko fépp moom dafa wax naa ma ne bari man dafa jàpp ne Sëriñ Tuubaa ci boppam maanaam moo téye ci ay mbaggam jaarale ko ci ñoom ci ñoom kon sëñ bi Sëñ Fallu Gueye mi ngi leen sant sant ko fu mu yem Asna Xadim yëpp ñu ngi leen sant man li may jot ci ay loolu xam naa reelu li may jot ay bataaxal téléphone ñu naan yéen xanaa Sëñ Saaliw Xasida moom seen bitig bi teg leen fa di ko làqatoo man leen waaw moo ko moom loolu laay doon dama leen wax waaw moo ko moom ndax nag dëgg-dëgg moo ko moom am na sama sang bu mooy tooñ ni ma yéen def leen lu ñëw ci xasida Sëriñ Tuubaa yi di ci wutul dépasse man kon ma gën la dépasse wallaay te ñun nag loolu rek moo ñu jig ku xam ci fi ñu bokk loolu rek moo ñu jig man sama wóoju dama wax ne alxuraan moom lem du mooy tax boobu Sëñ Fallu ko waxoon ko jox ma Xaadim Géey mun ko danaa la ko jox de ndax ni nga ko juróom noonu laa ko juree waaye lenn nay tax mu génn daara ji mooy li nga koy def loo saa soo ko noppee def loo boo ko naree def loo dara indil ma ko ci daara ji comme ñun lii yooyu ji may santaat nag loo xamante ni sëñ bi moo ma ko wax sëñ Moustapha Guèye waaw ñu ngi koy sant bu baax sëñ soñe bu sëñ Moustapha dama daan jógee Ndakaaru ñëw mu taawatoom ñuy wër Thiès man Thiès xaw naa koo miin te man du ñëwuma Thiès bitig yi bu ñu ko mosaan romb bu tëjeer danaa ma suñu xaalis nañ taxaw fii ñu taxaw xool woote numéro ñu ne kii de daa mel ni am na ko fi nekk daa wàcc rek wala nangam ñu dem fii de am na koo jël ñu wéy di ko def ba jant bi soo ma dem ñibbi barki Sëñ Tuubaa te boo ko bëggee jox essence sax mu xaw la gaa bëgg a mere loolu ñu ngi leen koy seedal sëñ bu baax ndax du amuñu ko dul yéen ñun ko ñu defal dañuy ñëw karaame la dañuy ñëw ba ci yéen ñu sukkuñ leen diw defal nañu bàyyi leen ak moom ndax ñun xamuñu mënuñu ay taalibe bi rek lañ beneen bi di sant Sëñ Alassane Diouf mi ànd bi nag dafa yàgg lool sax Sëñ Alassane Diouf mën ngaa wax rek mooy Asna Xadim Sëñ Alassane Diouf mooy Asna Xadim ci dégg ndax li ma ko mën a waxe maanaam mooy Asna Xadim ci liggéey bi nii ndax mboolem liggéey bi ñoo ko ànd dafay nekk ku feeñ nii rek ci kaw yambar yu mel ni man ñoo nekk ci kaw nii ba lépp sotti ñu nekk ci kaw nii ñu gis waaye liy waral liggéey bi taaru wér li ci ëpp moo koy def kon Sëñ Alassane ñi nga lay bàyyi ak Sëñ Tuubaa lépp li nga xamante si ni mi ngi koy séddale na la jëlal boppam fayal la boppam
bu mu la batalee kenn ni ko sëñ bi ñaan la woon sëñ Moustapha dana jëla boppam fayal la boppam waaw bu baax a baax xam naa ñu wàcce kàddu yi foofu waaye nag sëñ bi di leen gën a santaat di leen gën a dénkaat suñu bopp waaw waaw sëñ bi neen dañ ñu bàyyi ak sëñ Tuubaa kon bàyyee nañu ñu ne sëñ Tuubaa noonu ñun daal bu sëñ Tuubaa di am li sëñ Tuubaa di am nañ ko am lu mu ñàkkit nañ ko ñàkk waaw lu mu am nañ ko am lu mu ñàkkit nañ ko ñàkk asalaamaaleykum wa rahmatullah ñi ngi jégalu bu baax kàddu yu dëng yi ñu ngi koy jégalu bu baax wasalaamaaleykum jërëjëf sama Moustapha nan daal sëñ bi bismillah bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu taala ala sayidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima wa jaala hadihi alqasida ahaba ilayhi subhanahu min kulli qasidatin qilat bi fadlillahi ajib برأني من كل شك ومرض وقال أعظم لكل غرض فرحت سيد الورى بالقمة فلسوى ذاتي تنه السلمى ضمني المختار بالصحابة وقاد لي ما يخجل الصحابة لم ينهدى لي مرض ولا وضب وكلكلي وطن علم وأدب إلي قاد المنزل القرآن مع الحديث في الفروع آنا لم يبق بيني وبين الله شيطان أو منافق أو لاهي لم ينهني كافر أو فاسق أو شرك أو ضر لخير ما أو إلى سوى ضر انتهى الإفساد والمكر والغرور والحساد هرب إبليس لغير نهوي ومن عروضي خائف ونهوي أذهبه لخير البديع وضبه البيان والبديع زاد له المنطق والمعاني إذ بالفرا ومكره يعاني باء بغيبة وما نال الغرد ولسواي مال مع كل مرد في رب العالمين بلا آفة ولا كدر في القائل ولا بينه وبين أحدنا من الأبنان آمين يا رب السماء والأرض يا من له أوصلت خير قرض آمين يا مبدئ يا معيد يا من به منه له نعود آمين يا رب بحرمة الجدال بحرمة القرآن واكفني الجدال آمين يا رب وعظم عمري فيك وبالمختار كل عمري آمين يا رب الورى بلا كدر أو آفة يا من به يجري القدر آمين يا رب بحرمة النبي والقلب النبي آمين يا رب بحق وجهك يا واحدا ليس يرى مسبهك رب أجب ولا ترد دعوتي بجاه شيخنا القديم قدوتي آمين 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 آمين